waaw asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise Modou Fatou ñu ngi leen nuyu ñëpp ku ci nekk seen sant man la Mouhamed Diassé c'est le président c'est le professeur ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ñu safoo ci TikTok bi di leen jaajëfal bu baax a baax waaw leçon du jour gis nga location ak tabax kër bokkul de bëri na ñoo xamante ni ñu ngi loué yaakaar na ñoom réussir nañu meublé ko ba mu rafet di réfectionné jënd ay meubles yu cher xoos oto yaakaar ni yow tu as réussi da nga réussir xaajoo bay réussir yow rawatina ñi nga xam te ne sax dañoo yàgg bitim réew da nga gis ñoo xam te ni yàgg nañ bitim réew def fa des années ñëw ñibbi si fekk ñoo xam te ni Sénégal lañ nekk tabax seen ko ñëw di leen ko loué ay 150 000 ay 200 000 ay 300 000 nga meublé ba mu rafet dugal ci biir ak say jaboot yaakaar ne tekki nga mais yow xaajoo bay tekki déggoo sax luy tekki parce que kii loué yow da nga toog ci xottu nen boo demee ba amatoo xaalis wala mu doo fay dañ lay génne waaye ki am dafa tabax këram nga fay ko dañ ko génne duñ ko mës a génnee donc voici la différence donc bu leen nax seen bopp ñi nga xamante ñi ngi nekk fi di loué jëmale àllaaxira pas yu bëri ak yenn maire yu bëri ak yenn couple yu bëri rawatina nag ressortissants yi noonu la ñuy def bu ñu demee ba xamatuñu ñu daal di ñibbi si commencé parce que boo xoolee li tax ba tekkiw ñu mu ngi ci ñoom ba léegi ay ñodde la ñuy def xam nga boo xoolee ubbi seen closet yi fekk fa yëre bu dul jeex saak yi ragaloo daal yi ragaloo bu dee jigéen ainsi de suite jël ay meubles yu cher jënd ay xam nga ay lal yu bees yu rafet jënd ay salon yu cher te yow amoo kër mais dof yow dof sa xala tane parce que dof au moins moo dafa tegoo xala mais yow yaa ngi ak sa xel xam nga ngay def loolu yëpp yaakaar ne da nga intelligent mais dof mënta raw loolu donc loolu da ngeen cee war a yeewu tekki égal kër nit dafa war a am kër balaa nga ne naam da nga fay ne moom laay wax tout le temps ngeen soogaale seen njaboot yi bàyyi la ñi di leen jey di leen tagg yow kay yaa fi nekk xamoon naa ni yow di nga réussir te yow amoo dara yaa ngi luwe di fay waaw te gis nga léegi location yi surtout à Dakar nga xam ne da ngay joxe ay 2 mois à l'avance wala 3 mois imagine kër bi jar 300 000 déjà nga joxe 300 000 nga jox ko 3 mois muy ñaata muy 900 000 presque 1 million yow loo cek am ci terrain 900 000 boobu sax mën nga ci am terrain mais ñun ñoo amul xel bëgg di ñoddi moo tax day leen jug si seen bopp jéem a réussir tekki égal kër boo ko xamulee ñu wax la ko ñàkk la ko wax mala la da nga tëdd rek di jaaxal kuy luwe da nga tëdd di jaaxal rek di saw lépp ci sa kaw lay wàcc ñu fi mësoon luwe yëpp xool leen fan la ñu mucc ci toroxo tàng la ñu mucc parce que di nga dem ba dootoo ko mënti ñu dàq la wala dem ba dëkk ci biir waa ji soxla këram jël ko nga ko ne di dem luwaas ab te luwaas nit da nga war a yeewu kër ne naa leen fenn soriwul même bu fekk foo mën ci nekk jëndal sa terrain nga tabax loo am sànni li ngay luwe nii soo ci xosul woon tuuti mais c'est-à-dire ñu bëri boo gisee mun ñu tabax kër parce que loolu kese la dañoo mën a ñot di mën a taaw yi bëgg a dund boo xam te ne amuñu ko mais veut mettre la charrue avant les bœufs mënut a nekk mais bu fekkee da nga bëgg réussir ngay xoslu la àndal xool leen pël Fuuta yi ñu ngi leen di jàngal xoolal libanais yi ñu ngi leen di jàngal di ñëw ba seen dëkk gën leen a tekki te Liban la ñu jógee dara amu fa lu dul guerre ak ay mété ak ay fettal te dañuy ñëw njafete man dama leen a fan ci benn côté mooy dañoo nangoo liggéey yéen ngeen nekk foofu di ñoddi sénégalais dàq ko ñoddi ci li yàlla sàkk muy góor di jigéen xool leen feet yi rek dañ leen ko jàngal xool leen 24 ak 31 rawatina dem ñëw leen bitim réew nga gis ñoom Wally Seck fu ñuy dem ak ñoom mu ngi noonu nit da ngay yeewu man 24 ak 25 ak 31 Korité Tabaski laa ci yem gis ngeen ma nii ci waar ba laa ne man ni liggéey ma saray doomu aadama loo am nag damay daw ci kër ciment ak fer lay jar foog nga koy téye waaye leneen loo fa dugal sa xaalis sànni nga ko damay tayal sax damay solo sax di ko wax foo dugal sa xaalis fu dul ciment ak fer sànni nga ko nit da ngay dugal sa xaalis ci ciment ak fer wala nga teg sa business wala nga jënd ay matériels yoo xam ne bu ëllëgee tey boo ko jaayee di nga ci mën a génne sa xaalis loolu mooy fulla waaye nga nekk ponk lu maam yàlla def des années bitim réew wala nga nekk biir Sénégal am sa liggéey bu baax mais yaa ngi loué di fay ay 300 000 ak 400 000 ak 700 te amoo kër amoo terrain mais kooku yow da nga naxa saay yëgoo sax li xew yow yëgoo liggéey gi riir donc na ngeen yeewu man loolu rek laay wax lii ngeen di dégg lii ñu leen di déggal yëpp ñun dañ cee ne ba pare ba am ko bëgg nag yéen ngeen réussir ngeen ubbi seen bët bii ndax animal ak nit bokkul animal sax ndeysaan xamul parce que animal mu nga ko jox mu lekk xoolal mu lekk li muy lekk pare toog ci wala tëdd puub ci parce que xamul mais yow mi nga xam ne yàlla dalaa may xel ba pare nga jël sa xel bi saa utiliser woo ko maanaam dafa mel ni da nga am jamaa nga bàyyi fa jamaa dem di wuti xeer loolu ngeen di def noonu donc location ak kër du bokk de dafa mel nga ne yàlla ak yàlla yi bokkul yow da ngaa loué da nga toog si xet xottu de dama ne ki tabax këram ak yow mi loué même nelaw yi sax bokkul parce que yaa ngi nelaw di xalaat sa bor fenn mois da nga war a fay kii nelaw ci këram nga xam ne moo ko moom day tëdd ba yandoor parce que xam na ni lii moo ko moom kenn di ko fekk naa ko defal lii wala defal lee donc xammee leen différence bi xam nga donc ñi nekkoon bitim réew wala même ñu nekk Sénégal liggéey ba fexe ba am seen kër bokkul ak ñoo xamante ne dañoo ñëw fii bitim réew di jouer planning wala nekk Sénégal di nekk ci mbumbaay beeg di caaxaan bàyyi leen caaxaan gi te kenn dox ci kër tekkeegal kër
tekki égal kër kër a dof kër a feebar ay ca woo